ci projet ba honorable Fatou Sène teural ngir walu jigenu kawga jaarale ko ci ay formation ci transformation produits locaux tay nak jigenu keur lamani lako baxé ci nonu honorable Fatou Sène amna yaakar ni lilé da fay gëna jëmmal consommation locale bi ndax du tay rek lañu commencé former amna ñu ñu former won ñeneen ñi amnañ ay 9 millions bi ñu tojé sen caisse ñi amnañ yeneen ak yeneen légui buñu len formé ni sabu bi ñom ñokoy jaayante sen bir eau de javel bi ñokoy jaayante sen bir jus bi tam comme dégg ngeen légui lima waxone buñu appliquer lolu defana na dinañ ci mëna genn ak yeneen ak yeneen farine bi dégg ngeen ko muy ki bi ciéré ji gis ngeen ko lepp gis ngeen ko buñu ko défé nak diko jaayante ci village bi ku nekk ñu diko jaayante kenn duko jëgani fenn suñu paré nak amnañu suñu luma Touba tu féké né ndax ñom pour le moment liñuy défar ñom mën nañ ka consommer mais buñu leen jall jappalé bañu am lo xamné gën na bari bo nga xamné ñom mënatuñ ko consommer dinañ jall ci suñu luma Touba tu bi bu leen luma Touba tu bi uppé nak ñu mëna jall ci région bi ki di ap formatrice Baye ko sa Saint-Louis féké ñent fan formation ya ñu jagg leer jigéenu Touba tu li japp na ni lu am jëriñ la ci jigéen yi muy luy am jëriñ pour gox bi parce que jigéen day soxla walu sabu day soxla walu ji day soxla walu transformation légume bi utiliser légume surtout légume bi niñ koy touré bu naka jangalé ban nga man ka gérer kon yak bu bari dotul amati te jëriñ lay doon ci yow nam formé jigéen yi amna solo wayé bi li participante mu ngi xamné né lu ko doom gënal moy ñu mëna am fuñ koy jaayé xam nga buñu defale suñu produit ba paré warna am man nañ ko warnañ ko jaay té légui bokoy jaay war nga am marché bokoy jaay ndax defal ba paré diko détaillé par ben bouteille wala par ben pot xam nga yoy gaawul buñu sañon nak buñu amé marché suñu défaré suñu formation ba paré suñu produit ba paré dañu jog rek dem placer ko mëna ñëw liggéeyat motax buñu sañon dal ñu am lu xibaar dal ngir jappalé gouvernement bi ci walum autonomisation jigéen yi honorable Fatou Sène di ñaan ministre de la femme de la famille et du genre mu gëna jappalé jigéenu Touba tu li naka nonu mu formaliser len ba nopi financer len.